للمنتخى ومن به لك mbokk yi boo leen bëggee jot suñu vidéo da ngay abonné Bichri Ngabou TV bul fàtte laal cloche bi te ngay sem di partager vidéo yi ak Baye Cheikh Lo Bichri علي وسبي في العالي وفي المآل لرب كريم واسع خير محبودي سكوري لدى داري وفي البحر والبدي sunu mbokk yi ni déglu te dañuy seetaan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu su ngeen jàkkaarloo ak ñun ci jamono ji ci pak bu sell bi di Ngabou jàkkaarloo ak sang bu sell bi Serigne Modou Mbaye Lo xalifa Serigne Hamzatou Lo mu feggoo ak mboolem njaboot gépp feggoo ak magi taalibe yi seen xel dana war a dem si bisub jàmbaari lislaam ja murid saadix ba ka booliwul woon Serigne Touba Xaadimu Rasuul ak lenn muy Serigne Hamzatou Lo bis boobu nag at mu jot ñu koy woote fii ci Ngabou ren nag ñu koy woote ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid mi ñëpp di ñaanal fan wu gudd lool bu ànd ak wér-gu-yaram Serigne Mamor Mbacké xalifa Serigne Massamba Mbacké ak mboolem njabootuk Serigne Massamba Mbacké gépp Serigne Modou Mbaye Lo xalifa Serigne Hamzatou Lo ginnaaw bu mu ci waxtaanee ak mboolem ñim siqal Serigne bi ñu jàpp ko gaawu juróom-ñeenti fan ci weeru décembre 2023 yemoo ak ñaar fukki fan ak juróom ci weeru wolof ñu koy yëgal ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn bàyyiwuñu kenn képp koo xamante ni yaa ngi sëtoo ci soxna Isa mboolem njabootu Xaadimu Rasuul mboolem buntu kër Cheikh Serigne Touba yëpp looloo waral tey ñu teew fii ci kanam Serigne Modou Mbaye Lo fas yéene yëkkati kàddu yi woote ak soññee jëmale ko ci bis bi dañ njëkk a jébal kàddu gi Serigne Alhaaji Lo ibnu Serigne Ibrahima Lo moom Serigne Cheikh Lo Hamzatou mu woote ci turu Serigne Dame Lo bu ñu àggalee jébal kàddu gi Serigne Cheikh Boussa Lo mu yëkkati kàddoom ci turu njabootu Serigne Ibrahima Lo màggat bu ñu àggalee jébal kàddu gi Baye Moustapha Ndiaye mu soññi taalibe yi xam ngeen ne at mu jotatem seet yi dinañ ci taxawaay bu am solo looloo waral nañ jébbal kàddu gi Serigne Abdou Karim Lo mu yëkkati kàddoom ci turu sët yi bu ñu àggalee nag jébbal kàddu gi Serigne Dame Lo xalifa Serigne Ibrahima Lo màggat mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Modou Mbaye Lo ak mboolem njabootu Serigne Hamzatou Lo gépp kon ñu jébbal kàddu gi Serigne Alhaaji Lo moom Serigne Ibrahima Lo moom Serigne Cheikh Lo Hamzatou mu yëkkati kàddoom ci turu Serigne Dame Lo. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jurit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp. jotaay bi ñu toogee nag ku ko gis xam ne bis bu màgg bis bu tedd bis bu sell boo xam ne nii yaakaar naa waxuma yoonu murit waaye képp kuy wax ashadu an laa ilaha illallah rek xam nga bis boobu muy bisu Serigne Hamzatou Lo ñuy yëkkati sunu kàddu nag ginnaaw bi ñuy joxee ndigal ñu yëkkati sunu kàddu ci turu Serigne Dame Lo moom Serigne Cheikh Lo moom Serigne Hamzatou ngir yëkkati ko lenn ci ay kàddu yoo xam ne nii da koy yëkkati ci jëmale ko ci bis bi waaye jëmale ko ci mbooleem umma islamique bi yëpp waaye jëmale ko ci mbooleem taaliba yi Serigne Dame Hamzatou Lo moom Serigne Cheikh Lo mi ngi ay yëkkati ay kàddoom ci ndigalul magam ji di Serigne Modou Mbaye Serigne bi nee na ginnaaw bi mu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba mi ngi am mbégte bu baax ci fekkee gi nga xam ne sunu borom may na ko mu fekkee bis bii ni mu ko teewoon daaw sunu borom may ko mu fekkee ko ren ji loolu mi ngi sant yàlla bu baax a baax ginnaaw loolu nee na mi ngi koy yëgal mbooleem taalibe yi mbooleem jullit yi kër diine yëpp li ñu ko yëgal sëriñ bi nee na képp koo xam ne mooy sa buntu ci kër sëriñ Cheikh Lo Hamzatou di sa buntu ci kër sëriñ Hamzatou Lo nee na mi ngi la koy yëgal di la ko yëgal ba noppi nag di la jox ndigal ndax amul lu dul bis bii waaye nag amul ku dul Serigne Hamzatou waaye amul ku dul Serigne Cheikh Lo te bis bii ñett ñooñu ñaar ñooñu nga xam ne ñoo ko occupé moom ci bis boobu comme Serigne bi nee na mi ngi ko yëgal ñoom mi ngi ko yëgal taalib bi yëpp ginnaaw loolu Serigne bi nee na mi ngi ko yëgal it képp koo xam ne bokk naa yow Serigne Hamzatou waaye bu képp koo xam ne mi ngi jox ndigal képp koo xam ne bokk naa yow ko Serigne Cheikh Lo Hamzatou yëgle boobu nag
ak waaj goo nga xam ne mu laaj bis bi mi ngi ko ànd ak rakkam di sëriñ Cheikh Lo Baye Fall mi nga xam ne mooy jëwrinam ba pare nag yemale ko lenn waaye nag di ciy dugalaale sëriñ Xaadim Lo moom sëriñ Abdul Karim ndax bu tuddee sëriñ Cheikh Lo tudd sëriñ Xaadim rek tudd na kër gi yëpp kon sëriñ bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne daal bépp taalib boo xam ne dégg nga bis bi dégg nga woote bi mooy sab soññee ñu fonk ko bu baax ndax kat taalib bi amul loolu bisam kon képp koo xam ne sëriñ Ndaam mooy sa kilifa bis bi nga am nee na mi ngi ci boo ñëpp rawatina nag képp koo xam ne nii dëkk nga ci tund wi muy Ngaabu Sànqaay Ngaabu Xël daara ja ak tund wi war fii yëpp ba di sam ñëpp li nga ko yëgal di ko yëgal it ñi nga xam ne ñoo la bokkal kër Sëriñ Tuubaa waaye di ko yëgal ñi nga xam ne ñoo la bokkal kër Seex Masamba gépp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi ñuy déglu te di ñu seetaan mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyoo bi gën a tedd ñu ngi woo mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci bis bi nga xamante ni bii amuñu lu dul moom muy bisu màggalu Ngaabu Sànqaay di yëkkati suñu kàddu ci turu Serigne Ndaam Amsatou Lo moom xalifab Cheikh Ibrahima Lo moom Serigne Amsatou mi ngi woo mboolem mbokki jullit yëpp di woo mbokki taalibe yëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nee na mi ngi lay woo ci bis bi te di la ci séentu njaboot gi ñëpp dale ko ca jëwriñ ja di Serigne Mouhamadou Maylo mi nga xamante ni bii ñoom ñëpp mooy seen buntu ci kër Serigne Amsatou ci kàddoom rek la ñuy waxe kon nee na Serigne bi nee na ñi ngi woo mbokki jullit yi di woo mbokki taalibe yi di leen séentu ci bis bi ndax day bisum ndigal boo xamante ni bii amuñ lu dul moom te itam yaakaaruñ lu dul moom te itam fonkuñ lu dul moom képp koo xamante ni bii daal seen mbég sa mbég la te itam daa nga leen lebal wala nga leen di fay bor nee na ci bis bi lañ ko séentu ndax amuñ lu gën bis bi amuñ lu ko sut te it bis bi day ndigal loo xamante ni bii képp koo xamante ni bii xarit nga wala ngay soppe wala ngay am di jàmm bu bis bi accès des na la ci woo ndax la ca Serigne Touba daale woon yéene nañ képp koo xamante ni bii yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah ñu bokk ko ak yow bis bi nag le 9 décembre la fii ci Ngaabu di ko yëgal mbokki deret yi di ko yëgal mbokki ndaam yi di ko yëgal képp koo xamante ni bii li ko dale ci njabootuk Serigne Touba gi ci sëñ Mouhamadou Moustapha ba ci kër sëñ Mouhamadou Mourtala ñu ngi la ko yëgal te di la ci séentu li ko dale ci kër Soxna Fadja ba ci kër Soxna Maymuna ñoo ngi leen ko yëgal te di leen ci séentu di ko yëgal seexi Serigne Touba yëpp te di leen ci séentu di ko yëgal mbokk yi nga xamante ni bii ñoo bokk kër Soxna Isa ñooñu nag buñ ci jukkee ñenn ñi rek day yóbbaale ñëpp waaye ñi ngi woo ñëpp buñ ci jukkee sëñ Baara Touré xalifab sëñ Mor Faati ñi ngi ko ci woo di ko ci séentu ndax bis bi kenn ëppale wu ko ci noonu lañ ko yëgale itam sëñ Moustapha Lo mi nga xamante ni bii mooy xalifab Cheikh Ibrahima Lo ak njabootu kër Cheikh Ibrahima Lo gépp di ko yëgal itam njabootu kër sëñ Cheikh Mbacke sëñ Modou Faati Xarit sëñ Modou Mbacke nekk ca bopp ba sëñ Xaadim di jëwrinam ñoom itam bis bi seen bis la ñu ngi leen ci woote di leen ci séentu di ci woo waa commune bi ñëpp di ci woo waa région bi di ci woo waa rawatina waa commune bi ñi nga xamante ni bii ñoo bokk commune bi daal te bu dara xewee balaa kenn ñoo fiy jiitu seen bis bi seen bis la ñu ngi leen koy fàttali te leen ci séentu di ko yëgal it nag taalibe yi nga xamante ni bii yaakaaruñ lu dul kër sëñ Ibra Lo yaakaaruñ lu ñu kër sëñ Amsatou fu fi taalibe nekk fu fi daayira nekk ci réew mi muy Saalum ak fu mën a doon sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal te di leen ci soññi te di leen ci séentu te di leen wax ne lu ngeen ci daan def benn na ngeen ko yokk pas-pas bu ngeen ci daan pas-pas bu ngeen di ñëw rek pas-pas boobu nee na ngeen ko yokk ndax bis bi kat bis la boo xamante ni bii ñoom de xam nañ ne képp koo xamante ni bii ñëw nga ci ak pas-pas ak yaakaar jooja du tas waaw nee na nag ñi ngi ñaan ci réew mi jàmm di fi ñaan xéwal kon ñi ngi nuyu ñëpp di siyaara ñëpp di séentu ñëpp te baalu ñëpp ak wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit mbokki taalibe yi ñi ngi yëkkati sunu kaddu ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des mourides Serigne Mamor Mbacké xalifa Serigne Massamba Mbacké Serigne Cheikh Mbacké xalifa Cheikh Mouhamadou Diop Mbacké ak njaboot Cheikh Mouhamadou Diop Mbacké Serigne Modou Maylo xalifa Cheikh Amsatou Lo ak rakam sëñ Ndaam nekk ca ak Serigne Ndaam moom Serigne Ibrahima Magat Kan ak Serigne Cheikh Lo Baye Fall ak Serigne Ibrahima Lo ñu gën koo xam ci turu Sawru ak Serigne Khadim Lo moom Serigne Abdou Karim
sunu kàddu nag dañ koy jëmale ci magi taalibe yi ñi fa waroon te teew di ko wax bokk na ci sëñ Ibrahima Lo Modou Jooja ak Moussa Malo mi nga xamante ni nii moo jiite daayira Ngabou Sangaye bu nooru daara yi sëriñ bi nee na képp ku fa ne waaye nekk ci àdduna bi ci réew mi wala bitim réew te yaakaar sëriñ Cheikh Lo Amsatou foo mën a nekk mi ngi lay woo ci bis bii nga xëy amuñu lu dul moom jëpp ñu lu dul moom di ko dundal ca jamono ko Seexul Xadiim bi joxee sëriñ Amsatou ba léegi at mu jot dañ koy màggal xat-xat yi fi amoon yëpp mbasam yëpp màggal gi mësta jéeg ndax loolu la ko sëriñ bi santoon mag ñi wax nañ ne fépp fu mas a fanaan ànd ak donga yi dañuy jàng ba bët set bu dee fii ci dëkk bi itam bala ñoo dem ca daara ja dañuy jàng ba mu guddi ñu doog a dem ca daara ja noonu la ko tasu fale woon looloo tax sëñ Moussa Ka di wax naa diggante dee sa ngokki laa ba ngaabu Cheikh Amsatou tax du ñu layoog malaak kon ñooñu ñoo moom bis bi sëriñ Amsatou nee na képp koo xamante ni mooy sa bunt ci sëriñ Cheikh Lo Amsatou mi ngi leen di soññi di leen woo te di leen séentu di leen di fàttali itam addiye yi nga xamante ni baaxoo nañ ko daa joxe képp koo ko man sooy màggal te la nga ca daa def soo ko mënee na nga ko yokk soo ko mënul la nga ca daa def bul ko wàññi mi ngi ci séentu ñëpp di leen di séentu ci lépp. di wax si turu sët yi ak sëtaat yi te bàjjan kuré waroon fa teew ak sëñ Yaasan Lo nga xamante ni yàlla dogal na ñoom ñoo jiitu si sët yi ñoo jiite daayira bi seen tur laay waxee ndax ñoom ñooy suñu jëwriñ muy bàjjan kuré ak sëñ Yaasan di suñu waajur seen tur laay waxee ñoom nag dañuy woote képp koo xamante ni yàlla dogal na ñu daan jëflanteeg yow daan demanteeg yow dikkalanteeg yow ñu ngi lay woo si suñu bis bi nga xamante ni moom la ñuy amal di seet si ñoom sët yi ak sëtaat yi bu ñu nee suba la màggal Ngabou tombeeg le 8 bi si guddi gi lañ koy def ngir lay taayale ko màggal gi ren it yàlla daa dogal it nañ ko daan defee noonu lañ ko fas yéene defee incha allah ren nag bés bi dañ ko tuddee sëñ Modou Lo Issa moom itam moom lañ tuddee si bis bi di si séentu mbokki taal bi yëpp rawatina nag seeti sëñ Mahmoudan yi nga xamante ni yàlla dogal na ñaari kër yi di génn kër ñoom tam ñu ngi leen di woo si bis bu baax a baax ak seeti sëñ Modou Lo Issa yi nga xamante ni ñoom lañ tuddee bis bi te ñu daan ànd ak ñoom naka jekk ak seeti sëñ Ibrahima Lo yi nga xamante ni yàlla dogal na bañ njëkkee tàmbali di tuddee ñoom lañ njëkk tuddee guddi gi ñoom itam ñoo ngi leen di woo si bis bu baax te di leen ko fàttali ak seeti sëñ Massamba Kourou Diouf yi nga xamante ni yàlla dogal na ñoom itam ba tey tuddee woon nañ leen ko fi am at te teewut ba tey ñu ngi koy ànd ak ñoom muy gën a rafet ak seeti sëñ Modou Lo Dagana yi nga xamante ni yàlla dogal na it daaw ñoom lañ ko tuddee woon te yàlla dogal ànd gi yàgg lool te ñaan yàlla mu sax ak seeti sëñ Mor Faty Touré si Madina Touré ak seeti sëriñ Moudou Faty Xari yi ñoom itam ñoo ngi leen koy fàttali bu baax a baax ak seeti soxna Mbène Ngabou yi ñoom itam ñoo ngi leen fàttali guddi gi bu baax seeti sëriñ Mbàkke soxna Aan yi ñoo ngi leen fàttali guddi gi ak waa daayira Murid Saadix Touba Ngooj ñoom itam yàlla dogal ñu ànd ak ñoom guddi gi ànd nu rafet ñoom itam ñoo ngi leen waaj si guddi gi bu baax a baax ak seeti sëñ Modou Lo Issa yi nga xamante ni yàlla dogal na leen ren moom ñoom lañ tuddee guddi gi ñoom itam ñoo ngi leen koy fàttali bu baax a baax a baax seeti maam Gaydel ñi nga xamante ni yàlla dogal na Gaydel mi nga xamante ni maanaam si ñoom sët la si moom te it ñoom tam ñu doon ñoo xamante ni mbooloo mu nasu lañ àndandoo di tegandoo di xàccandoo di dóorandoo ñoom tam ñoo ngi leen fàttali guddi gi te fas yéene ko ànd ak ñoom dañ ko daan ànd ak ñoom ñu ngi koy fàttali it sëti maam Dame Issa Lo sëti maam Dame Issa di fédération bu yaatu boo xamante ni moo lëkkale mboolem fu nu daam ne si biir réew ak bitim réew moo leen lëkkale ñoom tam ñoo ngi leen di fàttali guddi gu baax a baax te di leen si woo ak suñu mbokk bopp yi nga xamante ni mbokk gi yaatu na lool jaxasoo gi am na dem leen teg ak dikk di yàgg nay lool muy sëti sëñ Modou Ndiaye Diop sa Daaru Salaam ñoom itam ñoo ngi leen fàttali guddi gi te fas yéene si ànd ak ñoom baax a baax su ko defee nag képp koo xamante ni dégg nga woote bi rek nga xam ne lii mooy sa carte invitation ñoo ngi siy sàkku ñëpp di sàkku seen teewaay ñoom ñëpp nag wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyoo boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci suñu xol te mooy nuyoo bu lislaam di jiital ci nuyoo boobu nag kilifa gi nga xam ne mooy suñu kilifa ñun ñëpp muy Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp mu àggale ko di wax nag di yëkkati kàddu goo xam ne nag mooy kàddu Serigne Modou May Lo xalifa Serigne Amsatou Lo ak njabootu Serigne Amsatou Lo gépp jëwrinam Serigne Dame Lo moom Serigne Cheikh Lo ak njaboot gi yëpp ñu ngi yëkkati kàddu googu ci ndigalu Serigne Modou May di woote nag ci ndigal di wax ne Serigne bi mu ngi wax ni bis bii nga xam ne moom lañ jublu muy bisu màggalu Ngabou mi ngi koy yëgal mbokki jullit yëpp di ko yëgal mbokki taalibe yëpp di ci woo xarit yëpp di ci woo am di jàmm yëpp di ci woo soppe yëpp di wax ne nag bis la boo xam ne bisu ndigal la bis bu bàyyi ko ndigal li nag mi ngi bàyyi ko ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul moo ñëwoon fii ci barab bi toog fi jaamu fi yàlla am lu mu fi def bàyyi ko fi dem woo Serigne Massamba mu woo Serigne Amsatou ñu toog
ci tënk mu yabal sëriñ Amsatu ci béréb bii ngir mu ñëw di ko wattu di ko màggal sëriñ Touba jox ko ndigalul soo demee dee ma ko màggalal bis bu nekk soo ko mënul dee ma ko màggalal ayu bis wu ne soo ko mënul nga di ma ko defal weer wu ne soo ko mënul nga di ma ko defal at mu ne kon ku ne xam na ne sëriñ Touba loolu ñor na ko ndax lépp lu muy def lu par bis bu ne loolu ñor na ko ndigal loolu nag moo dellu siwaat ñu di ko def nag at mu jot ci ndigalu sëriñ Modou May mii nga xam ne mooy xalifa sëriñ Amsatu mu ànd ko njaboot gi nag mu bis boobu moo dellu si le 9 décembre war a tombe ak ñaar fukki fan ak juróom ci rakaat ji gàmm sëriñ bi wax ne mi ngi ciy woo ñëpp ndax bis la kat boo xam ne képp ku xamoon li ci sëriñ Touba daal ak li ci sëriñ Touba def foo mën a nekk soo déggee woote bi di nga bàyyi la nga jàppoon te ñëw ndax bis la boo xam ne bisu faju aajo la bis la boo xam ne ni bisu barkeelu la bis la boo xam ne ni aajo joo fi andi muy tawat muy lu mën a doon soo ko fasee àndaale ko suñ borom saafara ko ndax loolu la sëriñ Touba lëmas ci biir bis boobu kon nag sëriñ bi nee na yéene na ko ñëpp yéene na ko jullit yëpp yéene na ko taalibe yëpp di wax ne daal képp koo xam ne ni daal yaa ngi ñëw nee na nga yéene waale sa Pastef ak li nga bëgg lépp sooy ñëw nga àndaale ko te xam ne dina saafarawu ndax sëriñ Touba kat képp koo xam ne ni jóg nga ngir moom rawatina nag mu woote ndax lii wooteb sëñ Touba la moom moo woote ñu di ko wuy si kon fu taalibe nekk na nga bàyyi loo jàppoon wuy si sëñ Touba ndax ku wuy si sëñ Touba nga wuy si kon loolu nag la sëriñ bi doon yaatal bëgg kenn ku ne xam loolu kenn ku nekk jàpp loolu xam ne sëriñ Touba woote ñëpp war ko wuy si te képp ku fi ñëwit li nga fi àndaale suñ borom dana ko saafara woote bi nag nee na mi ngi koy yaatal ci Sénégal gépp di ko yëgal kilifay aada yépp bàyyiwul kenn loolu sëriñ Mor Talla dina ko tënk waaye di ko woo di woo mbokki dëkkandoom yi di woo mbokki boppam yi di woote fii ci di ko njëkke fii ci ngaabu sëriñ Moustapha Lo xalifa Cheikh Ibrahima Lo ak njabootu kër Cheikh Ibrahima Lo gépp sëriñ Modou Lo ngaabu moom Cheikh Ibrahima Lo ak sëriñ Ahmed Saw Digaan ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk daara ja sëriñ yëpp bàyyiwul kenn kilifa yëpp bàyyiwu ci kenn mi ngi woote ba duy sa ngoog laa dàgga Tayba ak tund wi wër ngaabu lépp bàyyiwul kenn fu waaye déggee daal communiqué bi na nga xam ne mooy sa leetar bi ñu la waroon a yët nga bàyyi la nga doon def soo ko mënee te ñëw teew si ci bis bi sëriñ bi nag nee na mi ngi sant bu baax a baax njaboot gi ci taxawaay bi ñu taxawu bis bi ak àndandoo bi ñu àndandoo ngir bis bi yéwén sëriñ bi mi ngi leen ci sant te di leen ci ñaanal di wax ne daal képp koo xam ne nii mën ngaa teew si mi ngi sàkku sak teewaay te di leen yéene jàmm di leen yéene xéewal ci bis bi di wax ne daal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Dame Lo kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu kañ la gaawu juróom-ñeenti fan ci weeru décembre 2023 yemoo ak ñaar fukki fan ak juróom ci weeru wolof fii ci ngaabu muy bisub sëriñ Amsatu Lo sëriñ Modou May Lo nag nee na ma ngi koy yëgal mboolem ñi nga xameen si ñoom la séqal sëriñ bi rawatina nag dëkkandoo yi nga xameen si ñoom la dëkkal lu rafet te lépp lu ñu xewle mu ànd ko ak ñoom mboolem waa Madina Touré si njiitul sëriñ Bara Touré di ko yëgal mboolem waa Digaan gépp di ko yëgal mboolem waa Touba Fall nee na ma ngi koy yëgal itam mboolem ñi nga xamee ni si ñooy waa Dendey Tayba Cekkeen Daaru Naim Dala Saate Daaru Xafoor ak Ndula ak waa Touba di sangu ak waa Njolofeen ñoom ñëpp sëriñ bi nee na ma ngi leen ko yëgal nee na ma ngi koy yëgal itam ni ñu ko waxe woon mboolem sëriñ Modou Ndiaye Diop Daaru Xadim gépp di ko yëgal nag mboolem daaray kaamil yi nga xamee si ñoo nekk ci Sénégal rawatina ci gox bi te leen di fàttali njàngum alquran mi lépp luñ ci mën rek baax na di ko yëgal itam mboolem jàngkati xaside yi bàyyiwul kenn nee na nag ma ngi koy yëgal mboolem autorité yëpp doole ko ci njiitu réew mi premier ministre ministre de l'intérieur ak mboolem membre du gouvernement bi di ko teg ci loxob ministre Gallo Ba meeru Mbacké mu jottali ko mboolem ñi nga xamante ni ñooy ay jëwriñ ci nguur gi nee na ma ngi koy yëgal nag mboolem parti politique yi nekk ci biir réew mi ndax ñëpp ak njabootam lañu di ko yëgal ñi nga xamante ni ñooy rey wàllu wér-gu-yaram waa sécurité waa ñi nga xamante ni organe de presse yëpp bàyyiwul kenn nee na itam ma ngi ko yëgal baax a baax sous-préfet préfet gouverneur bàyyiwul kenn sëriñ bi itam nee na ma ngi koy yëgal maire bu Dala Ngaabu Mamadou Demba Diouf ak mboolem ñi nga xamee ni si ñooy conseil yi nga xamee ni si
ñoo nekk ci mairie bi di ko teg nag ci loxob chef de village bu Ngabou muy Serigne Abdou Salam Lo mu jottali koo tem mbooleem chef de village yi nga xamee ni ñoo nekk ci commune bi. bis bi jàng alquran la ak xasida ak berne ak ziar ak waxtaan guddi gi nag Serigne Khadim Gueye bu Touba moo koy fanaanee jàng ba bët set Serigne bi ma ngi ci soññi mbooleem taalibe yi aju ci kër gi moo xam ñi nekk ci biir réew mi la wala bitim réew bàyyiwul kenn kuy mbokk di xarit di soppe di wólëre boo déggee kàddu yi xamal ni mooy ndaw wala bataaxal li Serigne bi seen yónnee si yow Serigne bi ma ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu رجائي لدى مخني رجاء محقق لا سرت حبدا وربي ومودودي